waaw ginnaaw ba nga xamante ni Sidi Bara dugal na vidéo annonce nga xamante ni moom moo tënk programme bi nga xamante ni moom la Jamra teg ren ak sponsor yi nga xamante ni ñoo ci war a jàpp yëpp ñu ngi koy ziar di rafetlu liggéey bi nga xamante ni taxaw na ci ba lépp jaar yoon ba lépp egsi fi waaw kon xam naa après ñu ñëw rek ñu jëm ak yéen ci li nga xamante ni mooy programme bi nga xamante ni Jamra moom la teg pour doxal ko ci weer koor gi yëpp di ko commencé ci premier jour koor wala boog deuxième jour bi bu yow ma def di tax a jàlle ba dernier jour bi nga xamante ni moom la ñuy woor waa ñu nuyuwaat leen ziaraat leen nar a dikk ak yéen ci programme bi nga xamante ni Jamra moom la teg ci 2022 bii nii pour ànd ko ak yéen ñëpp léegi bu ñu waxee bisu ubbite bi moom ku nekk da ngay ñëw nga teg li nga xamante ni moom nga bind ñu mën koo dajale teg ko léegi nag dañuy commencé bisu ñaareel bi muy tombeek jouru altine dinañ am liñ naan ci olof penc mi waaw penc mi liñ si am mooy nan lañ war a jëflanteeg état bi noonu la war a jëflanteeg ñi nga xamante ni ñoo def ay erreur comme que erreur mënta ñàkk waa état nan la war a jëflanteeg ñoom léegi buñ demee si ñetteelu fan bi mooy bisu talaata lay doon boobu dinañ am al fikr wal xikam ak al aql loolu buñ ko waxee mooy wàllum xel ak xereñteef waaw jour boobu ñu ngi si ànd ak Serigne Mor Fall moom la ñuy àndal ci jour boobu noonu mooy ñetteelu fan bi ci weeru koor léegi buñ demee si ñeenteelu fanu weeru koor muy tombeek bisu àllarba boobu dinañ am wér-gu-yaram dinañ ko ànd ak benn docteur mais liñ si waxtaane mooy gëneelu woor weeru koor ci wér-gu-yaram ñu si ànd ak Sayid Alin Ba léegi ki koy dalal moom mooy Abdul Xafoor Fall moom mooy dalal Sayid Alin Ba léegi buñ demee si juróomeelu fan bi muy tombeek bisu ko alxames boobu dinañ am jotaayu xam-xam boobu ñu si ànd ak al ustaaz imam Serigne Hassan Diouf boobu Serigne Hassan Diouf lañ si àndal waa jour boobu ñu ngi si ànd ak Serigne Hassan Diouf ki koy dalal mooy Mouhamed Bamba Sall moom mooy ànd ak Serigne Hassan Diouf ci jour boobu ci jotaayu xam-xam léegi bu ñu demee si juróom-benneelu jour bi muy tombeek bisu àjjuma boobu dinañ am liñ naan rumuju Sénégal buñ koy teg ci olof mooy magi Sénégal yi wala bokk kàngaami Sénégal wala bokk sëriñ Sénégal yi nga xamante ni jaaroon nañ fi defoon nañ si jaloore boo xamante ni ba Sénégal mën a taxaw tey boobu dinañ si ànd ak Cheikh Abdul Karim boobu dinañ si waxtaanee Abdul Karim Muhiddin Samba Diallo moom lañ si waxtaanee ki koy waxtaanee mooy Abdoulahi Mbaye kon jour boobu dinañ si ànd ak Abdoulahi Mbaye mu waxtaanoon si jaar-jaaru Mouhamed Muhiddin Samba Diallo buñ demee si juróom-ñaareelu jour bi nag muy tombeek bisu po samedi boobu dinañ si am politique bi liñ si waxtaanee mooy ñi nga xamante ni mooy population bi wala boog ñuy dëkk ci réew mi ak nan lañ war a jëflanteeg xaanoon bi buñ ko waxee mooy luwaay nan lañ war a jëflanteeg luwaay ba mën koo respecté wala boog ñu xam luwaay ba man tamit mën a moytu boobu ñu ngi si ànd ak oustaz Elimane Diouf comme moo ñuy waxtaanal jour boobu noonu ci wàllu politique ñu dem ci juróom-ñetteelu jour bi mooy tombeek dimanche boobu dinañ am ganuk tamra kan lañ si àndal mooy oustaz Ousmane Diop lañ si àndal moom lan lay waxtaane mooy lan mooy rôlu ndaw ñi ci jagal mujtama bu ñu ko waxee mooy société bi mooy penc mi waaw ndaw yi lan moo leen war pour ñu mën a jagal pencum islam boobu jour boobu dinañ sa ànd ak oustaz Ousmane Diop
léegi ki koy dalal mooy ki dalal Oustaz Ousmane Diop mooy Cheikh Fall Almadini. Cheikh Fall Almadini comme moom mooy ànd ak Oustaz Ousmane Diop ci jour boobu. waaw comme niñ ko waxee nit moom mënta dund sans muy informé wu. nit moom warta dund sans muy informé moo tax chaque bu semaine bi jeexee dinañ la indil axbaarul usbon buñ ko waxee mooy li xewoon ci semaine benn mu doon ci wàllu wér-gu-yaram wala mu doon ci wàllu éducation wala mu doon ci wàllum politique boobu dinañ si ànd ak Serigne Ibrahima Fall moo ñu koy waxtaan bu ñu demee si juróom-ñeenteelu fan bi muy tombeek bisub altine dinañ si société dina ñëwaat mooy penc mi boobu lan lañ ciy waxtaanee mooy comportement wala boog ay melokaanu jigéenu jullit ci alquran ak sunna boobu dinañ si ànd ak Oustaz Ibrahima Ndoye bu demee ci fukkeelu fan bi muy tombeek bisub talaata dinañ amaat fikr ak xikam buñ ko waxee mooy lu jëm si wàllum xel xalaat ak sagesse buñ ko waxee ci France mooy sagesse al xikam mooy wàllum xereñte boobu nañ si ànd ak Oustaz Lout Dia moom dinañu waxtaanal ci mooy tandiku ci man kese mooy buñ ko waxee mooy égoïsme ci français noonu lañ ko waxee mooy keneen bokkul daal man kese boobu dinañ si ànd ak Oustaz Lout Dia léegi bu ñu demee si fukki fan ak benn bi muy tombeek bisub àllarba dinañ si am wér-gu-yaram day dikkaat léegi dinañ si ànd ak Oustaz maam Maguette Mbeng boobu dinañ si lan la si waxtaan mooy njariñu naan ndox mu tàng waaw buñ demee si fukkeelu fan ak ñaar muy tombeek bisub alxames boobu dinañ si am wàllu diine kan lañ si àndal ñu si ànd ak Oustaz Babacar Diouf moom lan la ñuy waxtaane mooy ragal yàlla buñ waxee ragal yàlla mooy ruu jëf ju rafet jëf ju baax dinañ si ànd ak Oustaz Babacar Diouf léegi nag buñ demee ci fukki fan ak ñett muy tombeek bisub aljuma boobu Rumuzi Sénégal day ñëwaat mooy ñi fi jaaroon ci magu Sénégal gaal yi nga xamante ni liggéey nañ fi liggéey boo xamante ni ñëpp teg nañ seeni bët boobu dinañ si ànd ak Serigne Sam Mbaye moom lañ si waxtaane di si ànd ak al Oustaz Abdoul Ahad Mbacke al Kajoori moom lañ si àndal buñ demee si fukki fan ak ñeent bi muy tombeek bisub samedi politique day ñëwaat léegi politique boobu lan lañ ci waxtaanee mooy crise bi nga xamante ni moom moo am ci école sénégalais école sénégalais après bu ñu demee si fukki fan ak juróom bi muy tombeek bisub dimanche léegi dinañ si am dayfu tamra buñ ko waxee mooy ganuk tamra kan lañ si dal inspecteur Aboubacar Seck moom lañ ciy dalal ki koy dalal mooy Baye Njooj Seck moom moo koy dalal léegi nag après tamit axbaaru usbon dina ñëwaat mooy xibaaru semaine bi moom dinañ si ànd ak Xaadim Dieng buñ demee ci fukki fan ak juróom benn bi muy tombeek bisub altine léegi boobu tamit penc mi dina ñëwaat moom la ñuy wax société ci français léegi lan lañ si waxtaanee mooy jaamiatu Pire wa dawruha dinañ si waxtaanee université Pire ak liggéey bi nga xamante ni liggéey na ko rôle bi nga xamante ni joué na ko ñu si ànd ak al Oustaz Abdoul Ahad Seck buñ demee ci fukki fan ak juróom-ñaar bi muy tombeek bisub talaata fikr ak xikam dina ñëwaat ñu si waxtaane waxi aqwaal wa xikam al Cheikh Al Hassan Mbaye al Ghumsani léegi dinañ si waxtaane waxi Al Hassan Mbaye ak xikma bi mu amoon ak ay xikamam mooy ay sagesse ay wax yoo xamante ni boo ko dégloo rek après yow di nga si jariñu ñu si ànd ak al Oustaz Alhaji Malick Diop moom lañ si àndal mu bir léegi bu ñu demee ci fukki fan ak juróom ñett bi muy tombeek bisub
àllarba boobu wér-gu-yaram dina ñëwaat lan lañ ciy waxtaane wàllum riyaada bu ñu ko waxee mooy yëngal sa yaram wàllu yëngug yaram lan la ñuy waxtaane ci wàllu yëngu yaram mooy ay njariñam moom la ñuy waxtaane buñ demee ci fukki fan ak juróom-ñeent bi muy tombeek bisub alxames dinañ am diine buñ ko wax lan lañ ciy waxtaane mooy as sadaqa buñ ko waxee mooy sarax ay njariñu sarax ñu si ànd ak oustaz maam Cheikh Anta Fall buñ demee si ñaar fukkeelu fan bi muy tombeek bisub àjjuma dinañ si amaat bu mu si Sénégal mooy magu Sénégal yi kan lañ si waxtaane ak Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno moom lañ si waxtaane mu daarul mooti kan lañ si àndal Serigne Abdul Ahad Mbacke Hamza moom lañ si àndal ci ñaar fukkeelu fan bu koor bi buñ demee ci ñaar fukkeelu fan ak benn bi muy tombeek bisub samedi politique day ñëwaat lan la ñuy waxtaanee ci politique mooy yërmande bi nga xamante ni état bi war na ko am ci ñi nga xamante ni moom mooy population bi boobu dinañ si ànd ak oustaz Boubacar Gaye bu demee ci ñaar fukki fan ak ñaareel bi muy tombeek bisub dimanche dinañ amaat day fa tamra mooy ganuk tamra di si ànd ak al oustaz Seydina Diop al Koki ki koy dalal mooy al oustaz Aboubacar Sow moom moo koy dalal bu demee ci ñaar fukki fan ak ñett bi li xew ci semaine bi tamit day ñëwaat ñu si ànd ak oustaz Malick Gaye bu ñu demee ci ñaar fukki fan ak ñett bi muy tombeek bisu altine de penc dina ñëwaat ñu siy jël benn leçon ci dundu Seexul Xadim bi ngir régler wala ngir jàngat wàcc yoon bi nga xamante ni ak crise bi nga xamante ni moom moo am ci jikko yi ñu ci ànd ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké Koso bu demee ci ñaar fukki fan ak ñeent bi muy tombeek bisu talaata dinañ am fikr ak xikam day ñëwaat lan lañ si waxtaani mooy ki nga ku noppi rek daal di mucc nga ànd ak al oustaz Seyd Mokhtar Diop al Koki bu demee ci ñaar fukki fan ak juróom muy tombeek bisu àllarba wér-gu-yaram dina ñëwaat lan lañ ci waxtaane ñu ci waxtaanee njariñu bisaab bu xonq njariñam ci wér-gu-yaramu doomu aadama ñu si ànd ak al ustaza Anta Cissé bu demee ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom benn muy tombeek bisub alxames diine day ñëwaat ñu si ànd ak al ustaz Aboubacar Bari moom lañ si àndal buñ demee si ñaar fukki fan ak juróom ñaar bi di tombeek bisub àjjuma dinañ samaat rumu Sénégal mooy magi Sénégal ñu ciy waxtaane ak Cheikh Ahmed Dem as-Sogoni moom lañ si waxtaan si ànd ak al oustaz Cha Allahu Jàmme bu demee ci 28e jour bi mooy ñaar fukki fan ak juróom ñett bi muy tombeek bisub samedi ñu ci amaat politique loolu lan lañ si waxtaane mooy ndax Sénégal mën naa am benn gouvernement boo xam ne gouvernement islamique lay doon ñu si ànd ak al oustaz Alhaaji Malick Diop bu Pire bu demee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bi muy tombeek bisub dimanche ñu ciy ànd ak benn tukki boo xamante ni tukki koor boo xamante ni waa Tamra Iftar dinañ ko def ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Touba di ci ànd ak al imam Cherif Hassan Diop ak imam Chouara ak Bintu Wahab Diop Seyd Babacar Ka ak Mouhammad Mokhtar Diop léegi tamit xew-xewu semaine bi tamit dina ñëwaat ñu ci ànd ak Serigne Mouhammad Diop ki nga xamante ni nag moom mooy doxal programme bi ci bu Tamra numéro 1 mooy Abdoulahi Mbaye nga xamante ni moom mooy doxal programme Tamra numéro 2 mooy Babacar Diouf ak Omar Ndiaye léegi bu ñu demee ci fanweeru fan bi mooy tëjuk Ramadan bi mooy tëj bu njëkk bi
boobu dinañ ko amal ci bisub fanweeru fan bi. léegi nag après dinañ jëm ci li nga xamante ni mooy yawmul iid buñ ko waxee mooy bisub kori bi boobu la ñuy def tëjug ñaareel bi. léegi nag dañuy dem ci waxtu yi nga xamante ni moom la programme Tamra di déroulé mooy aw xaat yi nga xamante ni ci la ñuy teg déroulement bi. léegi naafile yi li jëm ci wàllu naafile yi loolu dinañ ko def ci buñ jullee fajar ba pare boo xoolee di nga gis naafile yi nga xamante ni moom nga war a naafile ci jour boobu noonu. deuxièmement bi mooy ñi jàng alquran ci suba gi boobu dina am 11h20. 3 mooy teg photo yi nga xamante ni mooy ki war a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo war a jàpp ci waxtaan bi yëpp boobu dina am 3h30 minutes. 4e bi mooy teg photo yi nga xamante ni mooy nusuuf si mooy yi nga xam ci la ñuy war a waxtaan ci ki ngay waxtaan ci nga xamante ni ci la war a waxtaan ak vocal yi nga xamante ni ci lay waxtaan boobu dinañ ko def balaa ñoo ndogu. 5e bi mooy ñi nga xamante ni ñoo war a taalix buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo war a commentaire ci bi nga xamante ni kii waxtaan def na waxtaan am bari mais lu ñu gënal moom mooy kii waxtaan def commentaire am ba pare après kii commentaire nga daal di ñëw doog di mën a commentaire. buñ demee ci 6e point bi mooy waxtu yi nga xamante ni moom la ñuy dal gan gi boobu 20h30 lay doon 20h30 waaye lii daal moom la Tamratul Iftar ren moom la bëgg a doxal ci durant weeru koor bi yëpp di ñaan yàlla woyofal ko bañ am ci lu kaw suñu jot incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulah